yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV te ay xale lañ soon di moom soo leen gisee presque ay 15 16 ans 17 ans la ñu am mais ku ci nekk boo tëjoon sa doom wala nga yar ko mettre ko dans de bonnes conditions def ci moom éducation jàngal ko diineem xamal ko ne tooñ baaxul kon xale yooyu du ñu am fit pour def waaye parents yu ci bari léegi dañu am complexe boo xamante ne dañuy libérer seen doom te boo waxee rek bu ñu màggee rek ba dem ba retraité amatuñu dara da ngay dégg ñu naan waaw bu la sama àq dale te fekk yow àqam moo la njëkk dal parce que fa nga ko waroon jaare lañ jaarale moom fa nga ko waroon yare woo ko fa ngeen baal ma de pas an ñu bëri parents yu bëri dañu koy naxe dëgg la waajur a gën a foor sëriñ waajur moo gën a foor sëriñ men ngeen baal ma mais yu bëri parents yi dañu koy naxe sa doom bu sàccee nga làq ko bu fenee nga làq ko bu tooñee nga làq ko bu yàqee alul jàmbur nga làq ko te ku wax dara sa doom nga dal ci kawam nga ne bàyyi sama doom te yàlla nee na doom bi dama la ko dénk ëllëg yow mal xiyaamati naa la ko laaj foo ko jaarale woon ndax jàng nga ko diine xale bi nag bu màggee bay tërëf di kayen ngi di naan wala mu yor di tëb ci kër jàmbur yi wala mu yor kolobam wala mu yor chambre am di tox nga bëgg nag kii daal yow daal yàlla na ma la sama àq dal ndax yow daal toppoo ma nangam boobu yow la àq doom bi yow la njëkk dal ëllëg yow sax boo góorgóorlu dem bay bëgg a dugg àjjana nga teg sa tànk ni sa doom mooy daw si xëcc sa mbubb ne bàyyi mënoo dem ndax li ma nekk yaa ma ko teg yow ma yafiru maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi kullihim yow ma insha Allah. beneen bi xale yi ki la indi ci àdduna yar la jàngal la dundal la toppatoo la faj la nga dem ba màgg yàlla commencé ubbil la yow yaa ngi dem seet jigéen beneen boo bëgg moom ak i mbokkam ngay jël sa alal di fa investir te yow sa baay yaa ngi ko bàyyi yéen xaal pulaar ngeen wax soo doole doom kii yow doole kebbo ah doole bu jeexee doole wallu yow nga war a jël ñëw dimbali sa baay ñëw teggil ko coono teggil ko dépense teggil ko ndox teggil ko location teggil ko lépp waaye da ngay jël sa alal bi la yàlla may nga dem di ko dilapider feneen yàlla nee na di nga tàkk de mel ni yow yaa fi nekk le plus heureux yàlla di la jox ba nga miin teraanga miin alal waaye billaahi wal kitaab da ngay xëy rek tàkk jëpp ba ku la gis bëgg la jox 100 francs pour dimbale ko ndax boobu fonk ko woon sa ndey fonk ko woon sa baay amul lu gën a garaaw na doon xola man personnellement ak ku gëm yàlla sama ndey ak sama baay ñoo ma gënal excepté yàlla ak yonent yàlla Muhammad koo mënti doon ak sëriñ boo mënti doon ak loo mënti am ak wilaay boo mënti am ak foo mu mën a yóbbu sama ndey ak sama baay boobu la sonnal sa xaalis rek di dem ci sëriñ bi ñaanal ma defal ma li te fekk amoo sa ñaanu ndey amoo sa ñaanu baay doo dem fenn billaahi lazi laa ilaaha illaa hu yàlla waxam du deñ yàlla balaa jour jugement fii lay yàlla di juger doomu aadama fii lay yàlla di atte doomu aadama ku fonkool sa ndey fonkool sa baay fexeel rek boo loo am rek ñëw jox sa waajur ne ko am maa la ko dimbali loo mën nga def ko te fekk defoo ko dara sax ko doon sang yaayam ngeen baal ma benn 10 minutes rek ma terminer parce que tàng na maa ngi bëgg wax lu bare waaye li ma bëgg wax moo bëri yoon ci yàlla Muusa ba koy doon wax naan mu ne ko wan ma koo xam ne moom laay dëkkal aljana moom wan ko mu ne ko demal ci jaaykatu yàpp bële la ko yàlla wan ba mu demee ci jaaykatu yàpp bi muy nekk ak moom di ko xool ba muy wàcc mu ne ko dama bëgg nga ganale ma parce que dafa bëgg xool descrit lan li tax yàlla ne ko nitu aljana boobu moom ngay dendal waaye ba mu demee gis nga waa ji yaa ji lu ndaw la ci benn pañe la koy teg di ko aj muy téye di ko jox muy lekk di ko jox muy la mu ne ko waaw lii lan la lii nit la wala lan la mu ne ko sama yaay la man jaay yàpp du sama liggéey waaye dafa dox ci dëkk bi damay liggéey lu ma liggéey rek ma ñëw jox sama yaay muy lekk
mu ne waaw maa ngi gis sa yaay di la déy ci ndeyjoor ak càmmoñ mu ne ba ma déy sama nopp ndeyjoor daf ma ne am naa sa ngërëm am nga sama ngërëm mu ne ba ma déy ci nopp càmmoñ daf ma ne yàlla na nga dëkk ak yonent yàlla bu saa ci àjjana. kon nañu jàpp loolu bu baax teg suñu tànk ci sunna te bañ ko teggi ku war a jiitu jiitu nañu fonkante de ñëpp du ñu nekk imam ratib benn la ñëpp du ñu nekk chef de quartier benn lay doon président benn lay doon loo gis rek kenn la ci yàlla subhanahu wa taala di tànn nga topp ci gannaaw boo topp omatoo ci gannaaw rek fa nga jëm dana neex waaye bu sa xol bañee rek wala pexe di ci am rek yàlla dana la ko woon ci àdduna dana la ko woon ci àllaaxira ba ca des nag maa ngi gërëm ñëpp vraiment d'abord may ñaanal mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon mënuma tudd ñëpp waaye am na ñoo xam ne ñu fësoon te vraiment bu ñu ñëwee ci lu mel ni tabaski wala korité suñu xel day dem ci ñoom lu demee ni wallahi goto mbeng fàttaliku ku mel ni jibiley nga fàttaliku ku mel ni Pa Ale Diagne ñoom Pa Ibrahima Diagne mag ñu baax ñu fi nekkoon ñoom Abdou Aziz Fall ñoom Mbay Bitey ndeysaan sama xarit la woon léeg-léeg jim bu ma gisee tooñ ma ne ko yow du ma sa morom bu tooñ ma papa ji ñëw rek daw si ñëw jox ma ñaari loxo ma ne gis nga sa papa nu ma respecté de ndeysaan su ma mësoon a wax wala addu rek da ngay gis góor gi day jooy mel ni xale daanu ci suuf yàlla ko yàlla yërëm yàlla xare ko àjjana ak mag ji fi nekkoon ñëpp nga xamante ni ñu amul utilité la ñu ci nit ñi ak jàkk ji ñoom pas Clédor mag ñu baax mënuñu évoqué ñëpp moo tax fu ma toll muy ci jàkk ji wala feneen damay jël kaamil di leen ñaanal ba keroog ma leen di fekk beneen bi musuma def lii mais il faut ma gërëm benn musuma ko def waaye damay gërëm sama waa kër yëpp ndax damay rus sax presque ñoom ñi ma ci mag ñu moo ëpp man benn ñaar laa ci mag waaye yitte bi ñuy def ci man ak dimbal bi ñuy def ci man ak attention bi ñuy attention ci man tey gis ne ñoom ñëpp dañu mobiliser wu am naa ci benn mag boo xamante ne ça fait plus de 4 décennies mi ngi woon Guinée waaye da ko jaral mu duggee Guinée ñëw julli ak ñun muy abu maa ngi koy nuyu vieux fa tabaarakallaahu mooy suñu taaw kër saxawaay bu ne def na ko ñi ma doon wax naan ñuy dimbale seeni waajur yaa ci jiitu barke alxuraanu karim te ñii may wax présidence ñi xam nañ ko moom moo ci jiitu da daan def pas bi ba mu daan dund da daan xar da ko daan wàcc dépense da ko daan wàcc lépp da ko daan wàcc su wàccee rek ñu ngi gàddu xarama lépp ñëw indi jox ay rakam jox ko ay waajuram yàlla na ko yàlla fay gërëm Moussa tamit sama frère la maa ngi koy gërëm musuma leen gërëm ci mbooloo mais sama xol moo fees parce que nit ku ñu baax nañu dañuy participer lu bari ci man ay oto sax yëkkati nañu doon ma ko may ci ay jamono bu ñu ma gisee sama oto xaw ki tax ñu ne am jëlal oto bi yow waroo dox ak tànk wala ngay yor oto bu normal kon nag nit bu la gërëmul occasion yi dañu mën a am pour gërëm leen nit bu la gërëmul rek baadoo la yal na yàlla fay leen gërëm aussi suñu jarbaat yi ñoom ñëpp ñoom Mara Ndong ñu baax nañu ñoom Souleymane tamit Samb bu baax gërëm aussi fa tabarakallahu Moussa Gueye mooy sa doomam bi nit ku doy waar ku baax la ku baax a baax a baax la day jaar ak yow foo xamante ne yow da ngay rus li muy defal doomu adama man du ma ko ñemee sax toog di ko wax papa yal na ko yàlla gërëm yal na ko yàlla jàppale entreprise am yal na jëm kaw bi ci des nag mooy fa laay tëjee sama waxtaan mooy Birane Ngom yàlla nga gudd fan yàlla na la yàlla teral ak màggat mi nga xamante ne moo dox suñu diggante Pape Moussa Ba jërëjëf Birane de wax dëgg yàlla day def te moom seetul politique maanaam def pour politique wala déedéet day def jamono bu nekk day def fu mu gis nitu diine daf koy teral dafa ne man imam autorité la waaye du ma jullee fenn ci yow laay jullee daal di woo nag dajale ay xar yu bare jox ay miskin ku ne mu dimbale la jël ay saaki soble pomme de terre ku ne mu jox la daal di jël xar bi ci gën a rëy boo xam ne moo gën a rëy xaru boppam mu ne imam bii laa bëgg nga ren di ko tabaski maa ngi lay ñaanal yàlla boo torox barke alxuraanul karim ku la gën amul ku la gën a tabe amul ku la gën a yaru amul ku la gën a baax amul yàlla nga yàgg ci àdduna
maa ngi lay ñaanal ci mbooloo mi maa ngi lay ñaanal partout ci bienfait yi nga xam ne moom ngay def ñu def ñaan dugal ci ñëpp vie ñoom Moussa waa jàkki jég yëpp Maxtaar sama mag ak Moussa Ndo maa ngi nuyu ñëpp waaw kàddu gi moom day gàtt rek parce que kii Birane nitu yàlla la nit ku baax la nit ku sell la nit ku tabe la nit yonent bi dafa wax ne iza dufina al ma'ruf jaazal mën nit bu la defalee teraanga te waxoo ko ci kaw nee na jàppal ne sa noonu la nit ku exceptionnel la nga xamante ne day contribuer ci société bi lu bare moom seetul dara am seetul voté am wala dara mais mi ngi wër suba ngoon pour chercher les indigents di seen loxo jotu seen gannaaw mu dimbale leen kon man en tant que imam ratib maa ngi koy ñaanal ci présence am mais maa ngi koy ñaanal aussi à son insu yàlla na gudd fan dëkk bi tamit yàlla na fi yàlla def jàmm Sénégal réew jàmm la ku fi def jàmm yàlla na la yàlla defal jàmm waaye ku fi deful jàmm nag sa diggante la yàgg sa borom réew jàmm la yàlla na fi yàlla sëmbartal jàmm maa ngi dellu di gërëm Birane li ma làq sama biir xol ci mbégte ak ngërëm ci moom moo ëpp li nga xam ne sama làmmiñ da koy àddu yàlla na fekkee déwén yu bare wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sante yàlla sant yonent bi ñu ngi baalu ji ak waa Liberté 5 ak waa commune bi yëpp discours Imam Samb c'était un discours très riche parce que lu mu wax dafa collé ak actualité nationale comme ni ngeen xamee ren on est à 7 mois presque des élections il y a eu des violences inouïes dans Dakar donc Imam Samb xurbam bi am na solo lool dafa ne na bépp parent assumer responsabilité am ci ay doomam parce que tout simplement nga bàyyi say doom ñu jaxasoo ak lu ñu naan yàq wala taal kër loolu war nañ ko dépasser surtout ñun ñoom moom lu ñuy perte donc vraiment Imam Samb ñu ngi lay remercier xutba bi vraiment c'était exceptionnel jërëjëf. En tant que responsable politique tamit tey jii ñu ngi ci bisu Balonté ak tey jii ban message ngay laajte say militants. dinaa la jox léegi maa ngi baalu ak ñëpp baal naa ñëpp ñi ma tooñ ak ñi ma yéene lu baaxul man baal naa ñëpp maa ngi baal suñuy adversaire ñi nga xam ne kàddu yu nekk yëkkati nañ man nag doomu commune bi la fi ma judde Fuuta la loolu kay amu ci benn werante waaye fii laa def fii laay militer te lépp li may def fii la donc je remercie vraiment tous mes militants ñi ma accompagner ba ñu ñëw fii ren nag Liberté 5 ba la ñu julli fii ci Imam Samb vraiment dinañ ko defaat parce que kontaan nañ lool jërëjëf. Liberté 5 nag on est fier parce que année bi suñu imam bi nga xam ne moom la ñu am mooy Imam Samb wutal ne ko xar boo xam ne macha allah di ko sant bu baax a baax di ñaan son excellence monsieur le président de la république monsieur Macky Sall Birane mii la ñu am jëppal Derklé moom la mag ñi xam moom la ndaw ñi xam moom la xale yi xam te dañuy ñaan mu jàppaleel ñu ko bu baax lépp lu mu doon def ci moom mu yokk ko di ñaan monsieur le premier ministre aussi ñun Birane on est fier lépp li ko war ci digganteem ak militants yi fii ñu taxaw nii fii laa dëkk fii la sama yaay dëkk fii la sama base politique nekk mais amul lu mu ump ci commune bi lépp lu ko war mu war ko def ci militants yi mi ngi koy def ñuy ñaan président nañu taxawal ci Birane jàppaleel ñu ko dooleel ñu ko te yokk ay renforcer ko merci ñoo ngi leen di sant. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV